dañu am sa fasale nu ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi dañu am sa fasale nu Mam Balla may sëtam di ay wale cala dagaani mujju di wale Mam Balla may sëtam di ay wale cala dagaani mujju di waliyu nam doon ne baayam yàlla nay ko daayam naa tiime maski na mu tiime imaasam setam yanan tuddee ci mbaaleem réew mi yàlla na ko far sotti murit réew mi yow mi nga xam ne yaa xamal Yanqooba pexem gonem yaa bañuroo xorxooba yaa xay feral ronxañ ya delloo gis ba dalal xelam ma parseral xolom ba faral samay ronxañ dalal samam xel ci sunu maam ma Abdou fab samam xol def ma borom baatin bu am ji sab xol def ma borom zaaxir su am pexem xel yow mi joxoon Yuusufa taatu rëy ba doomi baaya yen ko yen bu rëy ba fegal ma mbokk yu ma nu di xare ci sunu maam ma tudd Ahmadu Xari musal ma yow Seex Bamba musal ma yow Seex Bamba musal ma yow Seex Bamba ci mbokk mu añaan muy rafetal kawam te del ma am nisaan tam nasma awla di jaddina maaram Mbàkke wayaati nasma awla di jaddina habibu balay sa Mbàkke juróomi doomi góor ca samam Balla amoon ci dunya ala dagaane yàlla ma yónni Muusa ma ñu naa kalima xaral ko géejam ga ñu naa xalsuma ci sunu maam mañ tudde Mamar Anta laa ñaane Seex Bamba mu def ma jant te def ma may saa turandoo wa Muusa xamal ma ndey lam daa wax ak naa Muusa mu jox ma baatin ba ma far ko rango sutura saak saayir sa naa ko sango yow mi joxoon cam sanu naa Daawuda noyol de jek weñ nga nu naa Xadiida rayal ko noonam ba ñu naa Jaaluuta notol ko gaaya àndoon ak Taaluuta woy wal batil ma gaaya jublu naa ci sunu maam Mbàkke ma des gànnaari te tooyalal ma xol ya waw nay doj te wañu fal bakkan yaa tii seen yuy daj yow mi fa bon baraaba joxaayoba ba sax ya daa ko wat yaram te yooba te teewu ko sant ka muñ dinaabu ba tax nga naa ko ino awaabu fegal ma tiis yeek nattu yeek balaay ci Ahmadul Muxtaar doxal bidaay yow mi fa bon téere jox Idrisa te baat bu neex baay toroxal Iblisa nangul ma ak durus te leeral saamir ci sunu maam ñu tudde Abdul Xaadir te may ma xam xaraf gu ànd ak ma gën a saf war ga ànd ak naam yaa waayu an Yunus doomi maata ba mu ne laa ilaaha illa anta
yaa ko musal yaa te jën mu rey ko yaa def lu tax téeméeri junni rey ko sëriñ bi yow wuyu ma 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 tegul tànkam lu teppul ma dakku tooñ du tax nga tëj lu xamal ma tur wa ngay ku lay woo te wa matal ma ooyi gaa yi may woo te may ma ren soxna su tudd Faate ci sunu maam ma tudd Ibra Faate te nga musal ma ci mbas mi te doon loo ma gaaya dem ci at me Sàmm Xasida TV ngeen bës kolos bi pour ngeen mën di jot bépp vidéo bu mën a dugal da ngeen ko mën a jot abonné leen ci xasida yi rek ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi